أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خدمه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant suñu borom subhanahu wa taala julli ci Nabi bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu lislaam di ziyaare baax ak ñaanal suñu kilifa yi diine yi di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaan suñu borom yàggal ko fi di wéral ko ak mbooleem njabootu lislaam gi di leen ziyaare baax ci weeru màgg wi muy weeru tamxarit soxor muharram di weer woo xam ne mooy wi ñuy da jàpp ci atum julit dañu tolloog 1446 di ñaan sunu boroom mu defal ñu ci li gën ci ñun muy li gën ci julit yàlla suñu boroom defal di ziyaara baax sunu kilifa yu baax yi kuréel yu tedd yi nga xam ne ñoom lañu àndal jataay bi ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa ak barab bi muy Serigne Diouf ak ñi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi di wàcc barab bi seen xaadim imam ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar baax waaye di ziyaar baax sunu jawriñ Serigne Nabi Gàcc di ñaan sunu borom mu yàggal ko te wéral ko ba liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéey lislaam ci xam-xam suñu borom defal ko ci kaw njortam waaye di nuyu kenn ci daara ji di sunu jawriñ di sunu sëriñ di sunu soppe di sunu xarit muy Oustaz Lamine Sall mi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko di kenn ci daara ji bi fi nekkee derek léegi mat na ñaar fukki at yoo xam ne mi ngi ci ñëw waaye ci laabir ci xam-xamam waaye ci ak fasaaxa goo xam ne njàng mi muy njàngale ni muy duggee ci doomu aadama mi muy jàngal ñun ñëpp ñu xam ko ba tax na at yëpp mu nekkoon Sénégal nag suñu borom dogal mu dellusiwaat rek war ñu am ak nammeel ci moom ak cofeel ngir ñu bokk ak moom weccente xam-xam bi nga xam ne daanañ ko def muy laabir di nga xam ne ñu koy laabir doomu aadama yi suñ borom dogal tey ji nag tomb bi nga xam ne moom lañ war a waxtaanee mu jëm ci alxuraan sëñ Tuuba ak alxuraan dana ci ñëw ci leeral goo xam ne incha allah bu ñu fa jógee danañ xam dayo bi nga xam ne alxuraan am na ko ak sëriñ bi ni nga xam ne it jàppee woon na ko alxuraan xam ngeen ne mbokk yi alxuraan day loo xam ne lu ñu war a jàpp la lu ñu war a téye la waaye dañuy gis jamono ji léegi am na ñoo xam ne dañ koo gannaawal ndax seenu njaboot du leen xiital ci téereb yàlla boobu te mooy li war a njëkk ci julit bi waaye ñu gis ne ci yeneen xeeti njàng yi ak yeneen lañ gën a yitteel ci téereb yàlla bi loolu nag bu ñu duglee waxtaan yi incha allah buñ ci jógee dana tax yow miy mag da nga gën a fonk alxuraan da nga ko gën a jàpp waaye yow même njaboot dana tax nga gën a xiirtal sa njaboot ci alxuraan ndax suñu boroom bi muy wax ak yonente bi naan ko fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim ngir mu téye alxuraan ba mu ci jógee nag moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis ngeen ko ni mu téewoon alxuraan ni ko jàppee waaye saxaaba yi nga xam ne ñoo ànd nag moom nañuy fonkoon alxuraan loolu yi nag joxoñ boobu nga xam ne fastamsik billazi uhiya ilayka jooju sëñ Tuubaa nag ci la jóg moom xam ne alxuraan lu ñu war a ngoy la lu ñu war a téye la moo tax mu wax ne masaktu bil kitaabi za tilaawa fi sirrin wa alan bil xalaawa téye naa alxuraan bii di ko jàng ci lu nëbb ak ci lu feeñ ak cofeel ak neex goo xam ne am na ko moo wax la tamassaktu bil xablil matin murattila wa bil xuruti wusa allati hiya nuur moom day téye na alxuraan te mooy alxuraan mooy buum gi nga xam ne mooy buum gu dëgër gi mooy gi nga xam ne dañ ko war a téye te mooy leer gi mooy li nga xam ne moom la jullit war a mooy moom sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee def na ko katiw téye ko téye ko bu ki téye nag ab joxoñ la ci